sunu bay cierno moy sen khubamba mo yoron mam cierno rakam la talubem la dib khalitam moy wolare mun wolon ci batam rakam la talubem la dib kharitam moy wolare mun wolon ci batam talube ban yar moy kané kha andal aduna ak lakhira ne kha dendal wajidu togn mu te bokoto nye mu dani lay djegal waras na ko nye del fek ni cele jikom ngien and dem bu sop nga andante bañ ga dend cheikh mustafa amul morom lam da wax mene su ko way lepp geej do ak dakh gawo fayor yor lañu taggo beyti mu delu touba fakaram lil beyti nekata day tab fil jinani fil yawmi jumhatin chalay fanani nekhon ma don way kat ne cheikh musa ka ba joy ko martial ko ko kabaraka modu kabir ka domi cheikh musa ka way le ma ngir ñu roy serigne musa ka moy wera kanu yonu cheikh bamba amul morom kenn mom banem ba jasaka lahu fika cheikh musa ka khairul jasaay ngeen gi fay hunaka madelti wat madelu sant yalla ak rasul te sant cheikh bamba jarna wolu te sant cheikh fadu makke defna yalore yo xamne ngeenam reyna hidi jami'ana siratal mustaqim وَبِسَيِّئٍ إِن كُنْ لَنَا بِلَا سَقِيمٍ إِذِ جَمِعَنَا صِرَاطَ الْمُسْتَقِيمِ وَبِسَيِّئٍ إِن كُنْ لَنَا بِلَا سَقِيمٍ لَكَ خِتَابِي يَا خَرِيبُ يَا مُجِيبُ يَا مَنْ بِهِ يَنْحُلُهُ كُلُّ نَقِيبٍ يا صراط المستقيم هب لنا هدى به يقبضنا من خلنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا وجلنا سوات دين فايخات والتكفنا الحدامان والبايخات وبيننا وفخم الأولاد يا مالك العباد والبلاد وباركا فينا وأصلح أمرنا يا مصيبا بخير رد درنا لنا سجد يا خالق الكبار وجملة الصغار أنت الباري وهب لنا سرية تديم على مال السارع يا خديم اليمن واليسر وخير سدد في خير الذكر قد أتى بالمدد قد فاق كل ذكر ذكر الآدي المالك المكرم الملتهدي فاس سيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سدد حضني أني سيدان يا جنين ومسكني وكل ما أحول يا الله يا عفيد يا سلمي يا فايخ الخلق من بالقاري نسي وديني ثم آل والولد ومسكني لك وديعة أبد وهكذا دنيا يا مخرايا ففي عما عن إسري في رسايا واصرف حساب ناري عن جملة من بيتعلق من أبناء الزمن وجملة الإخوان من أقارب في ديني أو في ديني والأجانب فليكن عسنا ودبا يا سمد تولني ولا تكلني لآت وارحم جميع المسلمين أبدا وصليا وسلم النصر مدا على محمد وسيلة لك ولي عبد حسن الختام عندك
على محمد الوسيلة لك علي حسن الختام لك الحمد لله ورنال في كل آل ومآل نانزات وسنغال يلا نجوخ سيخ منطقة الحمد لله ورنال في كل آل ومآل nan sante nun wa senegal yalla ñu jox cheikh muntaha rew mu amul lon kinam na des ginaaw nu ne kanam yalla mu zendekinu am tanal nu cheikh muntaha rew mu amul lon kinu am na des ginaaw nu ne kanam yalla mu zendekinu am tanano saykh muntaka ma wax la tuti ci jiko te wax la tuti ci melam mo jara xam di roy ci mo rafet ci koy saykh muntaka la yana tege mustafa digle ñu roy ci mustafa la def ci saykh muntaka jikoy na beyu muntaka roy na yonen ba mustafa donuna mot mustafa chabi gane ni mustafa ubil nusayqi muntaqa roy na yonen ba mustafa donuna mot mustafa chabi gane ni mustafa ubil nusayqi muntaqa mak assalamu alaykum wa rahmatullah serigne bi neena ñepp yegg suuf taj wañi ciowli waxtu wi xawna guddii te bokk yi ñu doon xaar yegg ci nañu muy njabotuk serigne abdullah mbacke borom derbi ñom la serigne bi tudde won tay conference bi deglel len ko طريق زحمة. يلا بسم الله. أهلا بالشباب الطيبة. هلا عمي. كان سيرج بنينا طالبي نيكي بيتي اك بوك ييب مانا نيو ايغ سوف كوم كليفا يي دون نيغنديكو ياكسي نانيو ني واجي تيولي با مانا ديغلو كونفرنس بي ديغال لون سيرج بي سانتاني كون غور اك جيجين ماك اك نداو غان اك دك da ñepp yex ci biir te deglu bu ko defé nak ñi ngi tambali waxtaan wi te waxtaan dañ koy deglu ndigal lool serigne bi santane kon ñi ngi tambali programme bi ndax radio yi fi nek ak site internet yi dañ koy jallale te ciowli ak waxtaan yi mënta and kon serigne bi neena nañ wañi ciowli te deglu bu ko defé ñu tambali waxtaan wi kon kep ko xamne yaangi ci biir salle bi rek man nga jël place tok baye ñi nga xamne ñoy organiser rek ñom ñu wéy organiser bi nekkon ku am place man nga tok te deglo baye ñi organiser nak ñu gëwel organiser bi ñi def tañ deglo defé nu ñëkënte ak waxtu wi ndax mi ngi bëgg guddi ñaari waxtu lému jot kon bu ko defé ñu amuk déglu ñëpp ñu jox kaddu gi serigne cheikh aliou mbacké di khalifa serigne aliou mbacké mom cheikh oumar mustapha niko serigne bi baxo daan def ci conférence bi sa bu ñu exé ci waxtu yi mu ñëw andanté ak serigne modou mahfous ak njabotuk soxna may gep serigne cheikh abdullah hat mi nga xamné mom la serigne bi tek liggé bi ci loxam mu and ko ak njabot gi ñom ñep ñu and ñun ñep bu ko defé tewlu waxtaan wi ñu baye kaddu gi serigne cheikh aliou mbacké moy ubil serigne fallou boussa assane mi nga xamné mo wara def waxtaan wi kon bu ko defé dañuy bokk deglu xamna du ki ñu mëna deglu waxtaan wi bala guddige gëna sori su ko defé waxtaan wi ak kaddu yi fi wara jib ginnaw waxtaan wi
muy kaddu njabotu Serigne Abdoulah Mbacke waron derbi ak kaddu gi nga xamne Serigne Cheikh Abdoulah Mbacke mom Serigne Cheikh Gaye Fatma mi nga xamne moy coordinateur magal gi bu kaddu wa ker Serigne Abdoulah Daniel mom lañu jox kaddu gi mu wax ci turu Serigne bi su ko defé ñu mëna ki ñaan ko defé nak waaj nga xam gene subal adarba ta mo dox ci magal gi gam ci leydun khadar gi ko defé talibé ñu man ko wajalul ñep kon bu ko defé ñu déglu Serigne Cheikh Aliou Mbacké mom lañuy jox kaddu gi ñu déglu ko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخدمه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين سنت بربي تبارك وتعالى جلتي ينتبي صلوات ربي عليه sant suñu yakar tay ak li khadim rasul cheikh ahmadou bamba di ñaan señ muntaha suñu borom yagal ko fi lol banal yimu nalal khadim rasul melne ñako jitu won nañ ko nalé won mu agalé ko te ñu and ko ak mom te lepp depo ngeureubal señ touba di delu wat di santat da ciante gi do am fu yam ndax borom bis bi nga xamne dafa tan guddigi nga xamne tay modi laylatul qadr te amone yitte lol ci ligeyu wajuram wu tedd wa khadim rasul amone ko ci rewmi amone ko ci bokki amone ko ci julit yep amone ko ci alam bi yep ci pass passam ci njambarem ci yelem yu rafet ak ci manuk defaru dom adamam moy sunu mam soxna maymuna bintu khadim rasul bis bi bo ma sa ñew daf nuy wax ne ah ta bu fi bu ca dara dess ah buñu ma sa ñewit da nañ am problème ndax lay dess day bari lool ci xewal lool nak bu fi baye ño xamne wëyel nañ donala tay ama tek ci sama beut dess wowe gëna dess kon day melne yoon waye mu leen jaarale won muy siratul mustaqim turas bobé wax deug yalla sam nañ ko bu baakha baakha baax ci namu gëna rafété té lolu yaakar naané lamu donné ci khadimul rasul moy lu reey reey ba taxone cheikh mahamoudou mustapha dan leen fonk def leen seen doomi serigne bam ko dan wax nan yeexna xamné cheikh mahamoudou mustapha seen magla ma sekk ba ci sunu mam Serigne Abdoulah mi nga xamne mom lañ tudde bis bi tay tamo war lol ta jek ta kenn ku la ci ñoom jaar ci sunu mam Cheikh Mamadou Fadel ba ci Serigne Muntaha mi ku fi massa jaar ku ne liggey bobé def nga ko muy sa farata mu jaral la lu ne sa bakkan jaral la lepp da khadimul rasul mi nga xamne mom lañ ci ligéeyal diko ci roy dafa joxewon jëmmam ak rom kalam khalatam ak njabotam leppam daf ko joxon rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ngir jëmmi sun borom tabaaraku ta'ala kon lolé wa keur serigne touba joxon yitté
moy li fi serigne touba baye moy touras bi kenn ko ne ci ñom dang ko topone ba mat waye kenn ko ne da nga ci amone lula sun borom jaglel waaw ndax tumbu baye ko fi nek nga ca waye li nga xamne moy xarbaax moy kenn ko ne dafa dajale njabot gi cheikh mamoudou fadal bari yermande lol ñepp mu yir len ni gënaar di bo fi ay nan non la len def ci yermande dajale mbolom ku melne serigne abdullah côté liguey waaw ak économie xarbaax am ci modi la vallée du cygne mo dem jaar njaarem jaar daru naim gima dekk gima juddo jaar kayal jaar nonu ba ag ndok ba ag ci daru rahman mu melne un don de dieu lu yalla may xamne lolu du hasard lu sunu borom bindon ne lolu dana nek la serigne ba fexé ba def economie bo xamne jele ko ci njangalam serigne touba ca mat ga nga xamne lepp dafa woné dom adama lim wara def moy di ñak di tedd di jëf di jël di ko selal ci wuyu ta lu gëna dagan rag mbay ak façon économie bam fa terelon organisé def na né lu ko gëna lew amu ba taxna valé bobu man yorna répertoire hydrogéologique nga xamné nap phréatique bi dafa xawa djégé parce que au niveau de darnay bo amé 14 mètres man sama tol 14 mètres la nga xamné non la ko topé ba ag ci mom ba taxone ñuy wax borom jeun dior mu liggé bop fofu nga xamné économie moy fexé ba am autarcie ñuy wax autarcie manam mom sa bop ci lepp lo soxla lo ajewo muy ak lu mëna doon nga xamné do joggé fa nga nek ta la nga soxla ci jëfëndiko lepp dang koy jëfëndiko sunu borom jaglél ko lool muy ci mbay xamné lepp lu mu soxla jeun sax jeun jor nga xamné lool dawul am ñew fexé ba am sunu borom def mu am fofu kon ligé bobu ci la ñu nampatal nga xol ku melné serigne fa abdullah bi ñewé mu nek bâtisseur jambar jo xamné fexé lu yok la fa magam yi newon yok ko bam mat seuk mu indi ordre bu baakha bax ci rew mi indi discipline waaw so ñewat nga set ku melne serigne abdou khadir momitam ci diine ji ci l'islam bi siratul mustaqima lepp luñ fi wara taxaw ci diine mu taxawuko nga joge fa dem ci serigne saliw mu dello suñu ci serigne abdullah do fedeli wat lolo muy ci particularité bi nga xamne day melne complémentarité mo ci am ci ñom ta du té nak ño bokk lepp nak waye kenn ku ne da ngay am lo xamne dañ la koy jaglél muy sa mbir nga xamne bu ñëwé ké indilé day melne ab immeuble bo xamne ki day def fondation bi ki def gros œuvre ki def rax bi ki égalé de nga ki nga xamne bo ci duggé rek day melne yaang bi rajana ci organisation nga set cheikh mohammed lamine bi ñewé mom itam dajala wat set yépp ñabol gi di jëk di set bi ci jëk nga xamne ñun tok nañu mu né ah yeen ñi nga xamne yeen no bokk dëkk bi dé nangam ak nangam dal di tambali ligéyum bu reey ba xam nga loolu itam day dal di fekki way juram yu tedd yoyu ci ligéy ak selal seigne sidi makhtar mom itam gis ngeen ko mu ñew yokkat juma ji def ay lampe lu ne mu def ko fi ba ci seigne muntaha mi tay kenn ko ne gis ne université bi nga xamne man nañu wax ne mom la serigne touba diglé won waaw ci am njang te kenn ko ne xamne dom adama bu fekenteene liñuy wax roogi moy taxa am discernement xam fi nga jëm xamé ragné kon alhamdoulillah rabbil alamin boko sété kon day melné serigne touba ngogou moy jëmb jo xamné kenn ku ne ci ñom yaay ka ca dess
ci jëf ci xalaat ci yene ñu and ñom ñep defal ko serigne touba ba touras bi dess fi tay kon alhamdullilah rabbil alamin lolu lu reey reey la muy dajé nak tektal yoy ñu def ci mat ñu and ko ak cheikh si ak talibé ndax serigne touba defena né mo jëk doxal démocratie ku ko massa ligéyal setul nga sante setul fa nga joggé setul dara jangal da la delo ñukal ci lola may la ci lo xamné kenn mënutu ko nangu ta bu deful won nonu xeyna sun heure bi lola du mëna nekati kon fofu itam joxé na fi exemple bu wéré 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 bo xamné ñoo and ak yoon wi na mu jubé ci wax deug yalla kenn ku ne di yéné sa morom lu raw da nga yéné sa bop ba mu feñ sax ci ma diko masal misal lu bare bare ci kurel yi ñu teural ndax adina dafa ag ci yaqku ndax kurel yi bu ngeen toge wër yaakar serigne touba yaakar lo kenn ku ne ngeen bokk luñu son complexe amu fi kenn amu ci complexe ci la ngay def te dina ci ñew waaw ko defé kenn ku ne yéne sa bop da nga yéne sa morom ngeen and di jang di yëkëte ndo di teural ndo mandarga la mo xamne dafa woné Serigne Touba dafa organiser tax adina lepp lo xamne dañ ko luñu wara saytu lune dañ ko wara am ñu ko wara sayto ak saytun wa dañ ko wara sayto moy organisation ak méthode lepp loko def rek dana bax waw lambutu rek mo baxul te mbiram lambutu amu ci ndax dafa and ak sun borom tabaarak wa ta'ala sun borom it jox ko ndimmal ci walu gune bo de set budul sax limu bind baye fi ay stratégie ak xalam ak nimu fonké dom adam ak nimu fonké bashariyé yépp lolou rek boko xolé sëriñ bi ci bopam da ci xéréñu bopam waxuma la xam xam ba nga xamné bayina ko fi ñu man ci jariñu ba faaw di ci duy ta du jeex mukk kon khadimu rasulallah gogou abakira man gogou kon sëriñ abdullah ci walu gogou ligéy na fi woné na fi ligéy bo xamné bu kimtan la té yar ci ak njabotam bu wéré wéré wé serigne cheikh kenn ko né gis nako yalna yalla yok lér namu organiser won né dégg bëgg mbokk lool bari na ño xamné tudé na len dom té sax yéguñu né tudé na len dom loolu man xamna ci dara waw serigne cheikh abdou mi nga xamné moy domam itam dafa jox leppam serigne touba woné wuluk cëriñ waaw ab talibé la woné né mom la talibé khadimu rasoul taw woné ay preuve am defna seigne cheikh abdou mi xamna ci dara ci commission magam gi ndax bokon nañ fa nek kon alhamdullilah ñi ngi ziaré bu baax serigne modou habib bu baax muy nit ku baax ku woyef mom itam waaw kon serigne touba mo xam na mu tagaté ay nitam waaw li ñi wax ñu déraciner nga xamné touba bi moko fi indi tambalé ko ci esclavage impérialisme esclavage ba ci colonialisme wut mo xam lamuy doxalé jappé ñu comme ko xamné ya ko wara wutal méw mi ngi koy nampal ta méw moma la nga ci djublu rek moy na nga bëgg mu melni ci jikko nga tagat ko ci déressé ko comme ni ñi déressé nak yoyu ñu daan wutal li ñi wax juk di leen wutal sa déressé leen bañ man non lañu def loolu nak fatelonu sun bop bu baxa baxa bax ci jëf mu fatelonu ko ci cholin mu jox ñu nami soné ci kom mu inculqué ñu ko duggal ko ci suñu biir bop doxalinam mu jangal ñuko ba nga xamné dama fexé ba fam nek dana fa nek nu nekkal ko fi encore waaw ndax namu ko defé moy dana fexé ba lam waron def lepp dang koy def bolé ci diko tout titre waw bu ko defé ku jangul tubab rek dañuy yakarné dana fexé itam ba indi langam ba xamné du soxla mom muy jang sa lang ag na ba fofu ci hotel xamné du aje mom muy jang sa lang te tudé woko lang sax lang vernaculaire la koy tudé wala dialecte wala lenen xébay xébel bobu ñu top ko ba neugani mu sankunu bu ko defé bu internet ñëwé ñu day ab ligéyam day gëna yomb bu ko défé buñu topul
ñima lim nga xamne ñoy wa kër Serigne Touba ci liñu won ci liñu tektal buñ ci wéruul top ci ta faralu ci rek lé botul dañu fabbi waaw dañu fabbi ndax jamono gis na wax yi bari na kenn ku ne yaangi wax ci sama lom lo xamne wax deug yalla daniki jaruko te li ci ëpp solo rek modi wax ji lim bari bari man allima min akhihi muru'atan jamila fala yasma'an fihi alaqawil waaw kon ko xamne rek xam nga ci sa morom lu baxa baxa bax dal ki waxante yi deggante yu so sofan yoyu da ko jarul dox amu fi place kon alhamdulillah rabbil alamin nonu la deme kon serigne cheikh abdou ñi ngi lay sante bu bax sante serigne modou mahfous li yag nañ ko def yal nañ ko gëna yag def te barke bi sunu mam ja sunu borom yok leer gi ndax sadiqu nasibu ruh wal akhu nasibu jism ñaar yep ñu ci sun digënte kon ngi ci sante sun borom tabaarak wa ta'ala bu baax ndax al fursa sarihatun fawt batiatul aud occasion limi ñew de dul bari waye ta day def bu ñewé ba paré nak day gëcc kon nak ginaaw am nañ occasion ñu mëna waxanté lu melni ngeen def lu rafété ni wax deug yalla ñong ci sante sun borom tabaarak wa ta'ala ci kiñ ko tuddé muy seigne abdullahi muy nit ko xamné wax deug yalla limu fi bayyi ku ci doon wax ay wéri wér du jeex ndax ki man gamu lambodon ak jëf pratique application pratique doctrine Cheikh Amadou Bamba waaw mo ci ëpp solo waaw ndax li Cheikh Amadou Bamba def lepp bindu ko wax ko da ko jëfé ñepp tek ci seen bëtt amul lam lamé amul luñ ci wérante ñepp dañ ci tek seen bëtt lepp di aw yu di natangé di ñariñal doom adamay tam doon defar doom adam kon nak alhamdullilah xamna ñogi sante bu baax ndax jamono da tollu fo xamné itam matna wax amna wax yu mata wax nopi bu fekente ne gis ka lu bax kan warutu ci nopi ndax jamono agna fo xamne yaq yi bari na wax yi bari na ta ko am valeur sur yi nga xamne mom moy Serigne Touba ak wa kërëm yu ñu bayal tektal la yo xamne ku ci moy ci melal ne aw kut ci lool ndax boko deful rek le serigne bi doon wax jamono doon ex fo xamne bu amé sa ngëm yobbu ko ba ci rok sen loolu mo ci bax ndax dafa am yu xew dama koy wax duma ko tay moy dafa am ñent yef yo xamne mo yaq jamono yombalal setané lamay liggéey ak ña nga xamne ño and ak setané modi nit ki dalay dégg rek né la diw ni la mel té néw na ka koy wax waxé ko nu bax bu ko défé nga daldi koy gëm do vérifier muy ben ñaarël ba modi nit ki fu mu tollu ci sax xol rek fa ngoy atté do ci sét sun borom tabaraku taala ñettal ba modi alal ak daraja mo xew kon day melne da fay indi bo xanté ak giiro kon ku munta jaar sa kaw jall rek def la non ñentel ba modi lu way japp ne mo la ëppalé donte loola nekul sax añaané na lako la ci bëgg yok nak légui modi lamu loolu mëna indi moy ay nit nek fi di jëfëndiko ci loolu wala ñu melawo non bëgg baaxal lu bonal lu baax té loolu am mukk ci addu kon ñu delu wat ginnaw set suñu référence yi nga xamné mo fi nek ku melni Cheikh Ahmed Bamba Mam Alhadji Malick Sy Cheikh Ibrahima Niass wa kër Baylay wa kër Bukunta ñu mel nonu ak ñeneen yi nga xamné ño fi nek ta taxaw l'islam bi ngank ko joxe seeni preuve ta li ñu wax itam mu wala bal ci khulafa yi fi jaar ci Serigne Touba wala bal na ci doomi Serigne Touba yépp muy goor ak jigen ndax soxna may ci wétam soxna momi daana fa nek ñuy liggéey dañ ci bolé won di liggéey dé soxna may kenn ëpp ko won ay tool kenn ëpp ko ni tool soxna momi da daan rablu soxna musli daan défar lu ay ciéré yalla dogal na kër gëm ko daan défé Dakar sax ci sama tour la nek légui alhamdullilah nga xamné kon limay wax woornuma kon ñooñu alhamdullilah Serigne Touba lam leen jangalon mokal nañu ko jëfé nañu ko bam ak ci ñun
sunu waru gar nak moy ñu fexé ba lolu ñu jallale ko ci sunu dom jallale ko ci sunu morom yi talibé yi ba mu law ba bawam ba mëna gagné adina ndax Serigne Touba kuko am ak limu jëf war nga mëna conquérir le monde entier parce que limu wax dafa valable ci bashari yépp ci humanité tout entière kon alhamdullilah rabbil alamin yal nañ fi yag téw bu baaxa baax ci Cheikh Abdou jotale ñu sunu ki Seyd Modou Habib sunu ziar bu baaxa baaxa baax ñi ngi sante Seyd Modou Mahfous bu baax nak sunu xel di delu ci soxna Bali yalna yalla yok leeram mok soxna may kon señ Cheikh Abdou yalna yalla guddal seeni fan gën yaago ko def kep ko fi teewit ñi ngi lay sante bu baaxa baax kon ñu jox inshallah ginaaw bañu jéggulo ci wax ju gudd ji ndax dafa xawa guddi ñu jox señ Fallou Assane kon mu wéyel wax ji kon yalla nango yagga def ci daraje borom Touba kep ku fi indi febar yalla nako yalla sun borom safara yalla yalla barkel njabot gi ñu yagga fi lol bëgg na mëna jaamu yalla di ñaan señ Muntaha gën fe yagga lol ti wër wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بكي جريتي بكي طالبي في تيو نغي تاملي سونو كادو مي نيو اك زيار اك دوكل مبولم جليتي تي وير وي ني نك نيو اك زيار مجيد الخليفة العام للمريدين شيخ محمد المنتقى ñaanal ko sunu borom yagal ko fi te motli ay nalam nu yob ak ziar bi ñu tek ko ci loxol Serigne Modou Mahfous mi nek ci bop njabot soxna Maymuna mu jot luñu ko mbolam ñi nga xam ñoom la sekkal njabot gi di nuyu bax Serigne Cheikh Aliou diko ndokkel ci kaddu yu am solo yu jot yi diko ñaanal momit li ñaan Cheikh Amadou Muntaha yeenem ci askanu sunu borom gën la degeeral ba nga man ko motli di nuyu tam sunu bokk yi nga xam ñoo jige Daru Rahman di jël nuyu bi takko loxo Serigne Cheikh Abdou mu tegal ñu loxo Serigne Modou Habib ak mbolam jabot nga xamne ni ñom la andal di nuyu bax Serigne Cheikh Abdou Bal itam mi nga xamne ni mo sabab suñu téway ci jotaay bi lim ñu waxon ne nañ ci teunk ay kaddu nak moy gisinu señ bi ci liggéey wala bok xalaat yi nga xam mo lal liggéey ci degginu señ bi loolu la xon ñu teunk ci mëna jël nak misal ki ci abdou borom deur bi niko seigne cheikh waxe legi nim jëmmalé won gisinu seigne bi ci walu liggéey niko seigne cheikh waxe nak ci tambali waxtanu buñu xolé jamono ji ñu toll ni da fay melne wax ji bari na lool waye liggéey bu sérieux liggéey bu téggu ci ak mat seuk dé gën di néw buñu xolé dañuy gis né pass passu gëm né alal dis ko liggéey dañ koy fexé momit mi ngi gën di tassaro ci jamono ju baxa bax ñu gisee ne tollu na jamono jo xam li ñu wax liberalisme ak lim am ci aspect négatif yépp mo dominer économie bi nga xam économie adina du ko doxal ñu dem ba jappé alal muy finalité de objectif bo xamné ni mom la nit ñi dox jëm ci kon defena né waxtané liggéey niko señ bi déggé won dana tax ñu xamné liggéey li dañ ko wara def waye tam xam nak lan lañ ci wara jubb ak lan moko wara lal ci walu xalaat tax bu ni waxtan lu jëm ci walu philosophie ci walu liggey niko señ bi gisee philosophie mo wessuul rek luddul lu nek xalaat yako lal nga jëm ko delo ci ciosan gestu ciosan la yi nga xamne ay xaj lepp nga xol li len boole bañ mëna nek ben lolu moy mbir mi muy ay laaj yo xamne ni dañ koy faral di laaj ku nek war koy laaj sa bop moy fuñu joge luñ fi def ak fuñu jëm ëlëk yoy defenaane buñ ko buñ ci lay laaj suñu bop diko tontu dana tax ñu gëna xam lan lañuy def ci aduna bi waye tamuy fi jige fan lañ jëm señ bi liggéey dañuy wax ni mom da ko daan tuddé faggu lu lew na kon buñ ci waxtane ci señ bi moy yan xalaat ak yan déggin lañ japp ne mo lal faggu lu lew niko señ bi doon jàngalé ak ban relation mo am ci digënté nit ak liggéey bu nek xam na amna
relation bu magam ak bu nek ci bu reuy bu yaatu bu nek ci digeenti nit ak liggey xeyna su fekke waxtu may nañ ko amna luñu teunk ci seigne abdou borom deur bi nañ gisoon ci mom ci liggey biñu delo ci ay geust waye lolou xeyna dañ koy baye ak jabot gi fi tew ñom dañ ko gëna mëna jallalel seen bop ci walu xale xala dañuy gis ne nit ki lepp lumuy def ci aduna jëf lum tuti tuti ak lum reey reey amna xalaat bu ko lal xeyna leleg na xalaat bobu mo ñi reer waye lo gis nit diko def rek amna xalaat bu ko lal motax bo bëgge soppi comportement nit ñi bëgg soppi seen melokan da ngay fexé ba xam xalaat yi lal seen jox yi len bu ko defé xalaat yoy bako soppé rek li ci doxalin yoy da fay daldi soppi motax nit ku nek war ngay lassé bobu man lutax may liggéey lolu laaj la bokk nak ñun ñep ñi ngi liggéey waye ndax am nañ ko dul laaj seen bop lan motax may liggéey tontu bi ngay tontu ci li tax may liggéey nak ci lañuy xamé yow ban jumtu kay ngay jëfëndiko ngir ag ci objectif bi nga xamné ni mom nga fixé buñu délo ci suwan dañu gis né laaj bobu nak yag nañ ko laaj am nañ ci ay tontu yu bare bare amna ko xam boko laajul señ bi yow lutax ngay liggéey da nan la man alal dama bëgg alal dama bëgg xaaliss motax may liggéey koku moy liberaliste moy capitaliste mom objectif fagn lepp ci liggéey wessul dajalé alal motax mom bép moy jumtu kay bum gis né man nako may alal jojé mom da koy jëfëndiko moy waralé la nga gis kuy jëfëndiko lo xam ñun dañ koy bañ lool fekk né mom alal ko taxa juk ken duko téyé gon ndax fofu la mëna jaar ba am alal nit mën na jaay bopam ci mbéd ngir ni ci la mëna gagné lumuy topto ay bëgg bëggam man nga gis goor gu am ñaari tour diko joxe lu ko taxa jog moy dafa bëgg dajalé alal jo xamné ni ci lay mëna faje ay bëgg bëggam ñom budé ñom kon duñ la teunk ci walu aram ak daga nak alal ay jikko yu mel non waye dal fi nga mëna jaar ba gagné sa dundul dañ lay bayyi nga jaar fa té kon du la teunk nak ci ay jikko aram nak dagan fofu ngay gis li señ bi doon junjju légui ci lañ toll ndax moy idéologie bi nga xam mo domine aduna jamono ji té américain jité ko mom mo domine aduna bi motax ngay gis ko upp doole sa morom dal ko kay wan ko upp doole sa morom jaar ci kawam jall ku mëna def sa morom jumtu kay ngir ag fa nga jëm nga def ko jumtu kay ngir ag fa nga jëm lañ gis sax ñaari nit ñoo opérateur économique lañuy doon buñu séxé ben marché pour nga gagner marché da lay jaral nga liquider sa morom ngir mëna yow gagner marché lo lepp ngir alal mo koy def kon libéralisme mom moy teunku ci nit ki nañ ko bayyi nu mëna gagner vim adunaam ci walu alal ñu bayyi ko bañ ko teunk nak ci walu ay jikko lu bax ak lu bon ak lu dagaan ak lu haram fofu kon ki liggéey alal rek moko yittel nu ko mëna amé baxna motax da nga gis ko xamné ni ma ngi yëngu ci dara bëggu ci dara nak ci liggéey ba bëggu ci dara waye xam nañ ci la mëna jaar ba am alal motax mu cey yëngutu amna fenen fo xam bo fa demonté laaj fa nit yow señ bi lutax ngay liggéey da na la man kat dama bok ci réew mi té réew mi mo sakku ci man ma joxé samay man joxé sama liggéey bu ko défé lo tax may liggéey wofu may système communisme wala socialisme mo doon état bi ci ñëk ñom dañu gëm né état mom ni mu yilifé nit ñëpp mo ñuy liggéey lo ñun ñëpp bu ko défé ku nekk da ngay liggéey waye nak do mom li ngay liggéey bo liggéeyé ba nopi dañuy xol lu tollok li sa soxla laaj ñu jox la ko la ca dess mu nekk ci loxol état bi ñu sét nenen nuñ cey doxal kon fofu nit ki liggéey ngir né day wut alal waye da fay liggéey ngir né état bi mo sant ci mom mu liggéey motax dañ nan la kon ku nekk da ngay def li nga man ci walu liggéey waye nak ku nekk li fajj say soxla lañ lay jox la ca dess état bi mo koy téy fofu ku nekk xamné nekul lu naturel ci doom adam ndax nit ku nek buy liggéey bu sañon am lo xamné ni mo koy momal bopam waye nit su fekke momul dara momi tam limi jur moy nit ku tayel ko xamné ni da ngay xey di gont waye du am ben satisfaction ci limi def waye tam du ben yeg du am ben banex ci liggéey bam ni def kon ñaari tonto ngi ñu yo xamné ni fi na ño gënon siiw ci aduna bi ñu gis nak né liggéey ci barab yoy dafa am relation lool ak nit ki ci système yu bare bare sa wacc way ci bir askan wi la ngay liggéey mo la koy jox motax amna leunkelogu deuguer ci digënté personnalité nit ki ak liggéey bi mi def ay jamono ñëwon na bo démé ci barab liñ leen laaj fo bok
wala wan xet nga wala wan ciosan nga fim nek ni ñun bo ne dugg ci barab lañ lay jëk laaj moy loy liggéey lu muy liggéey lañ jëk laaj motax situation socio-économique professionnelle ñaari moy déterminer sa personnalité bi ngay amé ci biir askan tay amna barab yo xam bu ci bokkon dem ñu laaj la yow loy liggéey nga ne ñu ne mom da day tukki wala ñu ne opérateur économique la wala ñu transfert la wala yu mel non dañ la jox wacc way waye buñu laaj lu muy liggéey ñu mom ko day jàngalé dong wala baykat loola sam la du bokk ak wacc way biñ lay jox kon liggéey légui moy déterminer personnalité nit ci biir askan bi kon relation bu deugere deugere mom lañ am l'islam nak ci jitté ju mel non mënu ci ñaka baña am gis gis motax l'islam mom ci liggéey nim ko gisé mo ne liggéey jaamu yalla la ndax yalla dafa ñu wacc ci kaw suuf ne da ngay ma dem da ngay dem wutuma ci suuf ngir dundalal ma suuf ci motax ñun ci l'islam bu ñuy liggéey lañ cey ñëk fas moy ne dañuy jaamu yalla waye nak jappé ko tam muy sabab lu ci am lo xamne ni xeynam kom lañ koy tuddé kon ci diiné ñun suñu objectif ci liggéey du am alal waye nak moy dañ ko jappé muy nek ak jaamu yalla motax danañ xey di gont waye ñu bari ñun jappuñ ni xey me gont mo leen di may lañ am waye dañuy sabab lu buñ xeyé gont am santé ko yalla buñ xeyé gont amuñu tam ñu gëm ni yalla mo leen xañ té mëna am ëlëk mu jox leen motax bëpp liggéey bo xamné ni té ngi koy liggéey buñu délo ci l'islam té nga sélal ko samonté ja yi nga wara samontel jappal ni li fi ak yaang ci barabu liggéey kay ba jappal ni yaang ci ak jaamu yalla donte man nga ci gagné dara luy dem ci sa poste kissa bi ci gëna netti moy ko xamni dafa ma sa rombu yoonenti mu tok ak sahabay nek digg dolem sawar lol am katan lol di dox ñakatoy xep sahabay di ko xol mom yag ñu ñu yoonenti ki de ak neexon lamay def mu def ko ci yoon yalla yoonenti bi neeleen mo ne mom du fekante ne tionam be mi ngi koy def ndax da bayyi njabot go xamni ni ñom lay wuti lum def ci ñom wala bok day son ngir ne bëgg na fek bopam ba dugg ci lu aram na japp ne mi ngi ci jaamu yalla su fekkene dafa bari ay wajur yu mag yo xam dafa leena wara topoto tax mi sonu ngir dem topoto ji len na japp ne mi ngi ci jaamu yalla su fekke day genn nak di sonu ngir eppulent rek ak wané bopam nak mi ngi ci yoonu shaytané kon liggéey ci l'islam mom ak jaamu yalla lan koy japp bu ñew ci señ bi nak kon mom fagulu lew la koy tuddé señ bi nak ku ne xam na jangalem meunta genn l'islam ndax mom mo ñew ne damay bessal l'islam l'islam lay bessal té ci lay sukkandiku ba bessal diiné ji kon mënta génn l'islam motax mom dafa aggon sax ci né sakku lew lolu farata la ci julit bu mënti doon dal né won nga tok loxay neen defo dara di sank sax dundu néna jangoro ju dal nit jangoro joju mo ci yes kon bal nga faccal ben jangoro demal nga faji jangoro ju kon liggé ci mourid gi tam ba tay dañuy japp né jaamu yalla ne ko l'islam jappé won mom lañ koy jappé moy waral dañuy gis né ni ko seigne cheikh waxé légui mag ñi wuur bu ñëkk bi té moy première génération bi nga xamné ni ñoo andon ak seigne bi défaral len bopam ñom ñëpp ay liggéey kat yu mag lañ won tax jamono yu mbay mo xew té kèn daqku len wona bay waye da nga gis ñoo xamné ni buñu mësaan bay ma bay mi ñor lepp lañuy jël duñ ci ñam dara dem jébal ko seen wasila baña ñam ci dara buñ ci génné asaka dal laj seen ñom jébal ko seen wasila kon ku nekk xamna ni ki liggéey ba nawet wacc nga génné asaka laj dess lepp nga dem joxé ko jéma sét noy dundé kon ku nekk xamna ni koku liggéey wut alal tax ko wona juk motax wuur bu ñëk ba bëpp nak ci non lañ mélon dëkk yi ñu sos bako xolé moy kilifa yi seen cheikh doon tuddlé ku nekk sos nga nangami dëkk sos nangami tool yo xam da nga fa doon bay lolu buñ ko massaan dajalé amu ci len loxum daan dem sen poste waye ñing ko daan dépenser ci projet yu mag yi nga xamné ni señ bi naalon nako bayiko fu lu melni jumaa ji ak yenen yo xamné ni moy yitté talibé ci lañ ko daan def wala sax ñu def koy addié dem jox ko sen serigne señ cheikh tudna señ cheikh mamoud mustapha tudna señ fallu ak yenen ak yenen ñoñu xeyna ñu tok jotaay bi ñu bari man nañu bañu dund sen jamono waye serigne saliou mom ñu tok jotaay bi ñu bari bari jamono nak mom xeyna dundu nañ ak mom té gis nañ ci gëst ñu né Seigne Sallou ci nekkam wala bok ci nekku mag ñi ñi ko magon ci njabotu señ bi li fek ñang fi doon nekk né nañ bay mi daan bay lepp lim daan bari bari
daawu ci jëfëndiko len da ko daan jël ku fi nekkal señ bi mu dem jëbël lako doora sét nak mom numuy def kon ku nekk xam nañ koku tam liggéey bu mu doon def alal la lu ko won wut alal la lu ko won Cheikh Mahamoudou Murtada ñun ñëpp def na jamonotu nañ ak mom Cheikh Murtada commerçant la won da daan def commerce agri man da daan bay transporteur la won industriel la won liggéey yu bare bare da ko daan def waye ku nekk xam na ne kenn mësta gis mu denc ay milliards té nit da na ñew mu xamni ki dafa laaj ko dimbulé mu dal la yebal né demal barab sangam bo démé ñu jox la fa nangam manam ñu jël la fa nga dafa liggéey té man naam sax waru na ko né barab bobé soxla wuñ la wayé comme bëgg na la dimbulé motax dalé dal yebal motax mo xam transport fuñ ci mënon doon lu mel non la ci daan def yebal lañu bare bare jaar ci ba mëna am lo xam tan ci man di suturlo kon mom ku ne xam nañ ko ko objectif am nekutone dajalé alal kon nak kep ko xamni yow sa liggey dang ko jappé jaamu yalla do meuna def lo xamni ni sunu borom dox ko aramal ci liggey ba ngay liggey do ci wor do ci naxé do ci duggal tiach do ci duggal ay wuruj waye dang koy def ngir gem ni jaamu yalla la kon lepp luy haram dang ko ci génné def na na talibé ni jamm ci tollu buñ amé déginu bes ci ni ko señ bi don waxé légui moy war na no délosi nak njangalé mo mu jëm ko dundat ci sunu biir mo xam da ngay commerce mo xam ab technicien nga mo xam transporteur nga mo xam da ngay liggey fonctionnaire nga wala artisan nga wala lu manti don kon bo ci nekké di talibé mourid li nga wara tek sa beut moy né man damay jaamu yalla té alal ji nak nekul sama objectif ci liggey bi nga xamné ni mom lay liggey lool nak yakanaar buñuy xol ci réalité biñuy dund lég légui dana xawa wouté ak liñuy gis diko dund ndax dañuy gisé lay xër ni ko señ waxon légui ak bëgg alal ak dajalé gi mo not ci ñun ñu bare bare motax lélé nga gis ay melokan yo xamné ni ci buñu jëflanté ci walu alal dana wuté lool ak ni señ bi yaré won ñu jëk ña waye jàngalé won ko bayiko buñu jëlé dëkk melni Touba ñu né Touba moy ñaarélu dëkk Sénégal boko xalé ci walu démographie mo ci top budé Dakar mo ci top gannaaw Dakar bo xolé ci poids économique tam mo ci top gannaaw Dakar muy dekk bu mel non toll non nga wadon xol tay bo don weur li fi fanan ci milliard lo xamne ni ay milliard yu bare bare di alal la cey tektal moy fi ni banque bo gis Senegal amna agence fi ci Touba di ku nek ba xamna ni banque li ni daw di ko uti moy alal ndax gem nañ ni manam lu bari ci alal mi ci dekk bi motax ñoo ñep ñu daw ñew fi kon nak dekk bu mel non ba nopi milliard yu mel non di fi fanan teñ gis ne ñi fi wañse manam ñi nga xam sen loxo jottu sen gannaaw bari na fi lol lol sax ñi fi tuum rank tam bari nañ fi lol lol te alal yi mi ngi ñu denc ci banki lool nga def na ne kon ñak deg jangalem señ bi la ci lim doon tudde fagulu lew waye tam ñak deg jangalem señ bi la ci gem ne liggey jaamu yalla waye dajale alal waru ko taxa juk lool nak limi am solo lool nak limi am solo ñu fatlikou nit ñi teewul nangu nañ ne mouride yi sukkandiku nañ ci philosophie liggey bobu señ bi terlon bas dougal sen loxo ci façon bu am solo ci walu luy doxal rewmi mu jëm ci kanam développement sénégal defna né ku nek xamna né mouride yi dougal nañ sen loxo bu baxa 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 ba buñ ci joxewon misal rek tay yakarna né mouride yi économie sénégalaise mom mouride yi ñoo ci tek sen loxo té lolou defna neubutul kenn fi nek ni bo don xol li am alal ci sénégal di ay milliardaire wala millionnaire bo don xol genn ci mouride yi la jey dess man na baña bari li ci ëpp ak mouride lani wuyo ñu def ay jéego yu am solo ci walu jënd ak jaay def ko ci mbay def ko ci industrie bi donte na ci tambali balé nek ñu war ko soñ bu ñëm ci kanam waye am na luñu lo xamné ni mouride yi siwal nañ ko sénégal té muy liggéey bu bess bo xamné ni def na né réew yu bari bari ñi ci dox jëm mo lañu wax industrie événementielle manam ay xew xew nga diko sos lolu da fay yeungal am rew fi ne tay magali ak tianti ak yu melno lolu ñu wax industrie événementielle manam ay événement lay doon yo xamni ni da fay yeungal économie am rew lolu defna ci amoul fadel defna ci jéggu maga mag ndax ko xamnañ magal touba moko ñëkk wote ñew dajalo touba diko fi def gannaaw bi nak magal yu bare bare soss na judd ci ay tianti yu bare bare judd ci ñu bari ñun nak dañuy jambat magal dafa bari waye yaakar na ne buñu xolé ci walu économie ni mi doxé amna solo lol ndax dañ wax ne yeungutu barké mi ngi ci yeungutu muy lu am solo ci walu économie économie mom soné tek rek du dox même entreprise usine bo fa dugon tay
bu lepp ne tek xamane usine bi doxul il faut que yefi day machine day yeungutu yefi dox bu ko defé production meuna genn non tam nak ci nit ki ak ci état état tam li ñu wax ni tax ñu ne état bi mi ngi développer économie mi ngi dox moy mu am dynamisme bu fay nek ak yeungutu bu fay nek ci walu doxalin kom kom moy tax ñu xamne état bobu mi ngi dox nak non tam par kenn ak par mbolo motax dañu wax ne way mom way manam faatu gu tel nit mom bu waye ben barab rek donte mi ngi dun dañuy japp ne koku mom faatu motax industri bobu nak yakarna ne ci am solo ci la bok yakarna buñu jëlon magal touba rek doy na ci misal magal touba moy xew xew bo xam bu ñewé économie sénégal gep ay yëngutu waxuma sax sénégal way aduna bëpp économie aduna bëpp daf koy yëg ci walu commerce xam nga ni produit fi dugg di jar ken xamu num toll production alimentaire manam produit alimentaire yi ñew mo nga manam industrie agroalimentaire day gëna dox ndax nit ñi liñu consommer da fay bari nga gis ni service yépp ay dox transfert d'argent yépp lepp ay dox service yépp da fay dox ba ci sax ñi jëfëndiko jëfëlent nit ñi sax day dox nga gis transport bi mom tam manam muy tambalé ko ci avion ñew ci sahar ñew ci auto ñew ci leneen ak leneen lepp ay dox ba ci artisan artisanat bi day dox nga gis ni kon dal yëngu yëngutu le bo xamné ni kon man na yëngal économie bi rew ñu war ko bay xet lolu mourid yi def nañ ci jéggu yu maga maga mag kon nak lolu ci départ ci gis gis señ fofu nak liñ fi léré moy ne kon señ bi mom ay principe lay tek légui nak amna ci lo xamné ni man nay soppi moy ne ñun kat man nañu sukkandiku ci li señ bi jàngalé won wayé nak lég lég ñu duggal ci ay soppandiku bo gëna deppok li jamono lay laaj def na né da ci am solo motax dal kon gis gis nit ki ak jappen biñu am ci mom ligéyam bokku na ci likoy walé manam lamuy ligéy bokku na ci likoy firndel kon war na no mëna wëyel ligéy bobu xol nak ubbiku yu bess yi nga xamna ci ligéy ñu jéema sét nun ci yaatalé waye tam jéema tagatan ndaw ñi tagat leen ci yoon ba li ñuy xalaat té déggé ko non ci señ bi ñom ñu mën ko wëyel donte amna digënté bo xamna ni tambal won nañu rëcc motax gëna joxaat yité formation professionnelle ci biir ndaw ñi jangal leen métier dootuñ ko lambut niko señ waxé légui lambut dañ ko wéss fini commerce boko def dañ koy jang lepp loy def métier moy def légui dañ koy jang diko jangalé kon fexé ba ndaw ñi ñu formé waat leen ci métier yu jangal leen ko def naan dana tax ñu xam waye ci biir buñ leen koy jangal ci lañu mëna jaaral rek xamala leen señ bi mom ban gisiss la amone ci liggéey waye tam jox xalé ñom yaakar dundalat ñom espoir ci ne fi ci sénégal mën nañ fi réussir yaakaana bu ñëwon ci borom dër bi dañu gis ne mën nga tok ci réew mi réussir bu baax baax loolu mëna nek ñu gëm lu wat xalé leen kon dugg ci gaali joxe sa bakkan jëru ko amna nu ñuy jaar ci sunu réew do genn réew mi te fa nga bëgg ag man nga fa ag gëm lo ne bokku na ci tek na nit ki amna taxé ci aduna moy yalla lam lay wërsegalé mu wërsegalé fa nga dëkk ndax kat fa so bo soré lo man tam té neko ci biir sa rew da nga yek tuum rank go xamné ni bo demone sa rew loola man na saxal yek jox yité tam jangalat xalé surtout ñox éducation de base nga xamné sey ba 3ème xalé bu xeyé bu commencé bu juddo ba tollu dugg ci école ba kërëm yu am fukki at ak juroom dem fukki at ak juroom ñet wërta def lenn lu dem école dem jang wala bu dé dem ci daara ja dem jang bu ko def buñ ko formé nak ba paré bam am éducation de base bobu nak buñ koy duggal ci métier ñu door ko duggal ci métier da xamnañu fi barne rek rek yu am ci xalé yi jang métier li len koy tek moy daño amul jang sen manam sen niveau intellectuel mo dess as leuf motax man nga jang métier ba mus ci lol man ko lol te nañ ci wara jariño do ci jariño non ndax dafa am lo xam liggey bi le ci aduna mi doxé legi xam xam mo lal liggey bi fekkante lo man sa métier te manu amu yenn niveau intellectuel yi pour nga jariño métier ni dana jafé lol kon fexé ba ñi tollu ci jang ñu duggalal li ak ci école ñu dem jangi defé naan lolu maris na ci bayyi xel waye bo doon dox ci dëkk bi tay di xol charret yi di xol auto transport en commun gis fukki at xalé juroom ñangami at di ci lang ñu dañu jangal métier wala nga dem ci atelier wala nga dem ci garage mécanicien wala yu mel non fekk fa ay xalé yo xamni seen fukki at ma teggul wala seen fukki at top bari wul ñu ne dañ leen di jangal métier lolu defé naané luñu wara gëna bayyi xel ndax ñoñu ñi ngi tollon ci tok ci banc ñu jangal leen théoriquement def ñom ay melokan ak jikko bu ko defé buñ aggé fenn fi nak ñu dor leen duggal ci métier lolou dañu may tam commerce bi nga xam mo domine ci dëkk bi té ku ne xam né commerce lu bax la day may alal wayé nak li développer dëgg dëgg ab dëgg moy walum industrie
té loolu defé na né xawna mang ci dëkk bi donté ñing ci dox ay djégo loolu defé na né kon yenn la ci xamé sunako mëna jàngé ci ci taxaway señ bi ci gisinam ci walu liggéey xayna buñ ci procès tout rek ci borom dër bi ci niñ ci liñ ci jotta gëstu liñ gëst jotta may gis nañ ni mom doona jep doona jëmmal philosophe bu nga xamne mom la señ bi jàngalé won ci walu liggéey man nañ ko joxe comme exemple bi ci jitu moy delu ci souf ci bay moy base development fimne yeneen liggéey yépp mi ngi sukkandiku ci mbay motax ñu ay secteur primaire moy lu melni mbay mi cham gui ak nap gui manam danaka mo yor économie rew sout rawat na mbay bu fekke da nga bay ci ngay mëna def li ñu wax industrie transformation ci ngay jël mbay mi transformer ko mu dal di jël industrie boko defé ay produits diko jaay mu dal di jël commerce kon bay moy base development motax bu fekente ne ku melni chef dafa ñew mom dal di jawal ci mbay mi dañuy xamne mom degg na philosophe señ te ku ne xamne ne magi talibé ñom bay lañ leen xamé won xayen transformation mo déssone ak yu mel non ak diversifier mbay mi waye ci lañ leen xamé won motax gis nañ ne daana wax ne souf ci dafa fess del ak ay mbel ay ressources mi ngi fess del souf ci ken mën ko nat moy ne ku nek mën nga ci jot waye boko joxe lim laaj ak ciono bim laaj mën nga ci jot nenañ daana ci tek ne bo buñ muñé touti and ak organisation bu baax li ci dess yalla mo koy def kon lo daan wax nga xamne kon mom téelon na xam lool waxna 1930 ci la sos dar rahman 1941 ci la sos tambali derbe waye fofu tam liñ fi bëgg teunk te bëgg xalé yu bari yew ci moy xalé yu bari lek dañ japp da ngay tok bañ jox la capital nga dem liggéey mom liñ wax asami moy ko xamne ni déparé wo dara ba nopi taxaw lolu seigne cheikhul khadim radhiyallahu anhu masnako denk seigne fallu da kan won kun asamiyan wala takun azamiyan asamiyan boko bindek sad limi tektale moy nit ko xamne ni mo defar bopam danaka bayyi luñ la len la sukkandiku ba nopi nga sukkandiku sey man mani bop ba xey taxaw azami nak moy ko xamne ni da nan sama mam wala sama bay ci manam da delu ci ay ciosanam ak yoy ci walu dret mune seigne fallu seigne bi waxon nako ne ko fexal ba nek ku ndiek ki te bul nek ku ñaarel motax ci liñu gëstu may wax nañu seeb bi ñu door dem daru manan allah adar rahman allah mu ne taras da fekkon ak bayima rek ñofa neewon wax nañ ni dongay bu dañ daan taxal buñ taxane mat mom lañu dem jaay ko ci marché mbacke ba buñ ko jaayé jënd ci ay pic ak pel ak rato ak yu mel ni ñi soxlo pour ñew tambalé ko liggéey kon loolu moy tuba sama liggéey loolu ndaw ñi dañ ci wara bayyi xel waye tok di xaar capital def na ni loolu mëna ñak kon fofu bu fekkon tane rek xamna ni ñi ma ci gëna xootal dañ ci delsi waye loolu lañ ci bëggono jaxal waye dal gis nañ ne señ bi mom ci daru rahman ci ak nekkam da na fa def xéti mbay yépp amna luñu arboriculture moy garab yi meñ nga diko bay lu melni mango ak ay sapote ak yu mel non gis nañ ci liñ bind ñu ne yoyep da na fa ñor ci ay jamono waye da na def riziculture moy bayum ciép ku nekk xam na ni bayum ciép ba légui sax ñun miina guñ ko ci suñu bor yi te wax nañu da na ko bay fofé ci dërb da lañu wax dañu wax pisciculture moy mbayum jeun xamna wolof du wax mbayum jeun ñun yar jeun lañu wax waye terme bi legi mbayum jeun lañu wax ñene nak da naka fa def ci liñu gëstu may dal wax nañ ne ci atum 1955 fekk na lay génné ci dërb ci ay légumes ak fruits ak yu mel nonu ay ton yu bari lay doon ay camion ñoko daan seuf diko yobbu jurbe diko yobbu ties diko yobbu caver moy dakar legi ñikoy jëfëndiko fofu waye mbolon tam ño daan xey ci tol bi ci liggey lolou xey ñom daan ci dess wat waye fama koy teunké moy wax nañu bindon na lu melni affiche taf ko ci buntu tol bi bind ko ci arab ak ci français neñ bokku ci lam ci bindon moy na ngeen consacrer seen yitté yépp ci yalla ak yonenté bi waye nak na ngeen liggey kon liggey mom jaamu yalla la kon fofu dañuy gis né mom del na ci souf ci ndax lolou la señ bi jangalon té moy fagulu lew señ cheikh ñewnu ci légui souf limi joxé mo gëna lew ci liggey mom delu won na ci waye tam jappé ni liggéey jaamu yalla la ci déggin wu yaatu ci jaamu yalla waye tam boole liggéey bi ak jaamu yalla yi nga xam dañ ko wutal waxtu nga xam ni boy liggéey ba julli jot julli dafa am waxtu dang koy defi julli liggéey bi dula yakal koor gi liggéey bi dula yakal asaka liggéey bi dula yakal yi nga xam ni jaamu yalla yi nga xam dañ la ko fixel nga war ko def ci waxtu bu joté dang koy def li nga wara jangal qur'an du dox sergenté ak mom waxo na légui batou isami nga xam ni mom yaay wajjal sa bop foren sa bop lolou def nako waye tam ñoo autosuffisance nga xam djubal sa liggey yépp ci nuni fexé ba li ni soxla nukoy mëna fajal sun bop xeyna fi ñi waccé kaddu gi
moy denkat defé na ñun ñi ñu ngank ci walu nguur ñi ñi wax suñu autorité yi yaakar na déss nañu dégg manam yeg yegu señ bi ak yeg yegu mourid yi ci liggéey wala bu féké xam nañ ko niñ ci wara jarño dëgg dëgg jarño wuñu man yaakar na né buñu sukkandiku won ci mourid yi légui tax lañu wax autosuffisance alimentaire mom légui day ñu ag ndax fi na jappal tay rek ci misal tay valé belé ci dexuk sénégal tay bu fekkon tane xel kom yi ne fi yu bari xet xel kom yi ne fi yépp ñu ci bay ceba ñu ci bay gerté ak dugub ak yoyu demon nañ ba ci valé bobu ñu défar ko aminage ko bam normal bam mel non ñu jox ko kilifé yi ñu def ko ay xel kom mouride yi ay addu neew mën nañ fa produire lo xam do duñ ci gani ceb bo démé ci ñaay bi xalaatu nafsé ci walu ligim ak yoyu buñ ko défon défanaane lolu mo mën nañu bañ jigaati lenen xayna lolu nak souf ci la xayna jax manam jot gi yombu non jox gi yombu non way defanaane buñ ci dox ay jéego tém yitel ñu lol lol manam birum jeggani li ñuy dund mom man nañu wacc ndax man nañ ko produire te buñ andek ku nek xam na ni mouride yi yeg yeg biñ am ci liggey ci gannaaw señ bi manam luñ mënta réaliser ci kaw soufsi defnaane bari wu lim laaj rek moy ñu encadrer len ci ay technicien ak yu mel nonu te def top to len soufsi bam nañ ko jëfëndiko lool na xeyna su fekkantene même état bi mom defugo kon nañ sañ xalé ñom ñu jema inspirer wu ci señ bi jema def lu mel nonu yema sukkandiku sen bop ngir meuna créer avenir bo xamni ni génération yi ñew jafé jafé yi nga xamni ni xalé yi ñu koy jankontel bay dugg ci gaal yi di ray sen bop loolu ñom di len dal lool da lañ bëggon tëng ci carte xamna dañ koy tëng fofu ci gattal lool di delu sante bu baaxa baax jotaay bi diko rafet lu baax di ñaanal sun borom yok léré soxna ci waye tam ndokkel ak nuyu baax bo la njobot gi nga xam ñom lañ fekk di nuyuat señ cheikh aliou ci nim lay tay jotaay bi di nuyu suñ bokk yépp assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh waye ñi ngi sant baax serigne cheikh aliou mbake mi nga xamne mo ubbi won jotaay bi ci waxtaan wu am solo wi nga xamne aduna jot mu andante ak serigne bi andiko kon nang koy sant bu baax diko gëreem di ñaan suñu borom it mu buddal fanam te wëral ko ndax xam nañu digantem ak serigne bi gis nañu taxaway yi nga xamne aduna jot mi ngi koy taxaw ci leetum xadar kon serigne cheikh mom serigne aliou mbake ñi ngi lay sant baax di la gëreem di la ñaanal bu ko defé kon kon bu ko defé dañuy ñëkënte ak waxtu wi jox kaddu gi serigne cheikhna lo ngabu mom moy wax ci tour njabotu sey abdullahi mbake borom derbi bu ko defé dañ koy bayé ak kaddu gi xamna kilifa yi nga xamné ño and ak délégation bi karman dañ leen ci aw kayit xamna inshallah rabbul alamin danañ leen lire ñom ñep kon serigne cheikh abdallagi nako jox mu lire kilifa yi nga xamné ño fi ñew andante ak njabot Seigne Ibrahim Mbacke borom derbi kon Seigne Cheikh Balla bismillah bala ñu dox Seigne Cheikh Nalo assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñi ngi leen di nuyu te di leen siaré tambalé ko ci Serigne bi Cheikh Mamoul Mahfouz ba ci njabotam gi nga xamni ñoo jité liggéey bi ak ñu bax ñi nga xamni ñoo fi ñew tew ci fi ci guddii yi nga xamne dañ ko tudde Seigne Abdullahi borom deur bi ak njabotam tew fi waye ñuy jitalit Serigne Cheikh
xaliyu mi nga xamni yalla def na tawfiqi at muné waxtan wi suñ koy def kenn du ko fi jek kenn du fi muju te kaddu yam ci jeerit yu am solo la yo xamne dana jere ñepp diko def ci teewayam ak serign bi ak ku melni señ cheikh abdou muy señ cheikh abdou mum soxna bali ak señ baye cheikhum señ modou mahfous ak seeni njabot ak seeni rak mu melni nak ñu jikki ci tout rek ci ño xamne teew nañ fi teewal fi señ mohamadul habib mi nga xamne moy khalifa serigne abdullah ñu téwal ko fi ci téwine wu rafet and ko ak ki nga xamni moy serigne fallu bousa ñu koy wax serigne fallu bousa hasan ci waxtaanu am solo wi nga xamni def nako te muy lo xamni lepp di ay njariñ te non rek lako serigne bi bëgge won soxna si nga xamni tam mo sos bis bi di soxna maymunatu bintu khadim rasul nonit lako beugé won non lako dan défé kon nak ñi ngi leen ci sante bax mu melni nak ñu jaar ci rek ci ay tour yo xamni téw ci nañ fi di njabotuk sëriñ Abdullah and ko ki seen kilifa té mu yabal leen fi muy sëriñ Muhammadul Habib muy sëriñ Abdullah Mbacké ibnu sëriñ Cheikh Darul Rahman Serigne Abdullah Mbacké ibn Serigne Cheikh Mohamedou Habib Serigne Cheikhou Nalo mom soxna Muslimatou Mbacké mom Serigne Cheikh Lo Ngabou Serigne Soaybou Mbacké mom soxna Serigne Mohamedou Habib Serigne Abdou Salam Mbacké mom Cheikh Serigne Cheikh Darou Rahman Serigne Mamma Samba Mbacké mom soxna Mohsinatou Mbacké Serigne Abdul Muhaymin Mbacké mom Serigne Cheikh Darou Rahman Serigne Cheikh Abdoulo mom soxna Muslimatou Mbacké ak Serigne Abdullah Mbacké mom Serigne Modou Kiman Serigne Khadim Dieng mom soxna Astou Mbacké Serigne Abdul Assis Mbacké mom serigne babakar mbacke serigne abdul khuddous mbacke mom cheikh serigne cheikh darou rahman serigne salihou mbacke mom serigne mohamadou mokhtar mbacke serigne muntakha mbacke mom serigne mohamadou habib serigne abo mbacke mom serigne mustapha khassaid Serigne Cheikhou Na Mbacké mom Cheikh Mohamedou Habib Serigne Mohamedou Diakhoumpa Naru Borom Derbi Serigne Aliou Dien Serigne Tala Dion waaw Serigne Aliou Dion Serigne Tala Cham Serigne Adama Mbeng Serigne Mohamedou Habib Cham Serigne Modou Saw Serigne Ndiaga Touba Touré Serigne Diaga Touré Serigne Modou Habib Kayré Serigne Assane Thiam Serigne Pape Dieng Ning waaw Serigne Pape Ning Serigne Alhaji Fay ñi moy tour yi nga xamni serigne bi japon nako ci ñu tuddu seen tour xamni ñi ngi ci biir jotaay bi and ak serigne bi liggey bi ci seen touru kilifa di Cheikh Mohamedou Habib kon ñi ngi leen di sante bu baax di teunk fofu kaddu yi ñu fasiyene nak jox kaddu gi Serigne Cheikhou Nalo mi nga xamni kilifa li ci biir jotaay bi mu yëkëti ci ay kaddu suñu nopet delo wat kaddu gi Serigne Cheikhou Nami mu am rek ay séré yu mu ci séré kon bismillah أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
bokki ginaaw bu ñu santé yalla julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam sante cheikhna ahmed al khadim ñaan cheikh mamadou muntaka yalla yagal ko fi lol anda ko wër waye di len nuyu ci turu cheikh mohammed al habib di ki toge jotaayu cheikh abdullah nuyo bobu nak nu diko tek ci yoxoy serigne mohammed al mahfouz ak njabot gi yep serigne bi bolenu ak jeuwriñam yi di serigne cheikh abdullah mom serigne cheikh ak serigne abdullah mom cheikh mohammed al habib waye ak njabot gi yep di nu dikeyit nu fekk fi jeuwriñi cheikh mohammed al mahfouz muy cheikh abdul ahad mbake mom taxna bali wala gayda fatma muy sunu sang waye mom day def lek lek bu fekke dafa bok ak mom fenn da fay jeufandiko domi badjan ji budé feulé it mu def len domi nijaay té lool lepp door rek luy dundal ak bok wayé nu fekk fi it sunu khalifa di sunu kharit di serigne cheikh mbake khalifa serigne ali mbake taatan fi nak ci waxtaanu am solo suñu serigne dara serigne fadlou bousso hassan mu andi fi ay njangale yu am solo ci rek kenn ku nek famu dekk namu mana jëflanté ak kew mama ci la ab développement di mana jëme kanam ndax kenn du joggé fenn di ñëw ci réew diko développer borom bok na ci la ci jitu moy kallam ak kenen jafé na lol wala sax jombuna nit di ci développer ci lu bokut ak mom serigne bi andina fi yu am solo te moy ana lan motax wala mo wara tax nuy liggey fagu am kom te dafa don lol dafa lekkelo ak dundu dom adama waye nak sunu borom tek ci ay charte am lum ci digge amit lu mu ci dehele bu fekke ne ngeum ngeum mom lañ koy wuté mom wax nañu ne kep ku jog di wut di fagu alal te jaaro ko ci yoon wi sunu borom santane bok na ci la ci gëna raklu moy ne koku da fay melni ku dekk yalla ak xare kon moy tax bari gi rek du doy waye barkel gi moy la ci ëpp solo ñu bal ma sunu mbokki jigen ni xeyna lolu ñokoy gëna xam wala ñokoy ëpp lu koy firndel sayñ toge ci geew bay wax niñ koy waxe ndiak xawma
na am ku ñew nangul ko da ngay gis ñu jël alal ju takku joxe ko waye buñ koy joxe da fay am luñ cey dolli te jëflante lo ci alal l'islam du ko nangul muy wenn xéetu kom kom wala wenn xéetu alal nga jox ko nit mu di la ko dello ci turu bor tegalat la ca lu bok ca lola lolou bok na ci li mana jur choono te jëflante bi liko lalon moy dimbulante te lo joxe dang koy fatte koka bu diké man la joxat lenen baxna ndax ku daan xewle dawul laaj xaliss wala su fekke ne da fay toggu lamuy def moy ray gat wala aw nak toggu ko mu don den luy tagge ci kaw waye la nga xamne mom lañuy jital muy lu melni ciéré kenn ku nek ci dëkk bi da ngay toggu wala nga tay sa ciéré indalé bo diké ñu diko tuddé ak bagan da ngay joxé bagan gogou su ko défé ñu xaj ko bayiko ci xew wi li ci dess ñu tank ci lañ toggon défal la ci nga yobbu sa kër mu doon organisation bu am am solo waye bimu démé ba doon nak goure ndayalé ba jënalé magalé bo joxé dërëm ñu ful ko ba mu ag fu kenn xamut lolu dem na ba bu ñuy maye nit ci walu sey lañuy jëk wax moy ba demagut ci lo xamne dañ ko wara yakamti ñaan ca barke su amé ba nopit li ñuy jëk wax moy ba tollogut fenn bu tollé fenn ñu war ko ñaanal woom bi sedd ñu naan mom ba ag gut fam wara ag fofu fi la ciona jika tambalé bu démé nak ba ñu né yalla may nako jamm lék lék kuñ ko wax té fekk ñafa nek min na len wala sax minu len lamuy ñëk wax moy wax nga ay su ko défé au lieu ñu bayyi lañ doon jëflanté wayé da ngay bolé dém da xaru kélé lañ man ak lañ manut dik na dañ ko xépp té fekk naw nga ko lol yow mi koy dajalé da nga sonu sonal say bok kiñ koy joxit du ko mëna jariño lutax moy dañoo bayyi la taxone lola jog ndax lepp ndimbal la daan doon waye legi ab sanjela té soxna su bax si ñuy sof aka dundal guddigi mu fété won ko daoud jëflanté daoud jëfëndiko itam nonu da daan liggéey di yaré té lepp di tagu ci aw yoon buñu démé ba liggéey ci sunu jamono yi melni dañ koy xawa jomba def té moone sëriñ bi dé ci ay gëss saxal na né ci bir kër gi amon na fa ay fonds muy ay xaaliss yo xamné da ko daan jël diko jox ay nit ñi di ci liggéey bu la koy jox day melni ku la ko may waye duñ la ko bëreel mukk su féké na jox nañ la ko pass pass bi nga ci am ak yéene ji ak barkel ga kar moy tax dir bu neew nga delosi ko ñu jox ko keneen mu liggéey ci waye bëgg lu yomb nak taxna yoy yépp
génné nañ ci xel mu rafet génné nañ ci ak nité waye tek ko ci ay xarbaax amna ca dé waye nak yéem ko rek doyut ci ñun dañu war di jéem waye bëgg lu yomb ni man nak taxna lu ñew lu né dama ko yéem waye buñ né jéem mom ñu né kenn mënuko té Serigne Salih waxon na né loolu bokk na ci pexam shaytané té moy lu señ bi defoon ñu né kenn mënuko xeyna kenn mënuko défé nam ko doon défé waye ab dëkk la rek aw yoon jëm ci yow nekkal ca kaw ben dara fekk la ci yoon wu yobale la wala dara joggé ca dëkk ba gatandu la Serigne Fallou andina yu ama am solo waye ci Cheikh Abdullah rek daf daan liggey ñi ngi ci netti ne daan na jël ab charrette tek ci ay caisse def ci ay fruits Libano Syrien yi nekkon Mbacké wala sax ci région bi mo len daan jox ay fruits and ak gor guñ daan wax cham guyab fuñ dem wacc fa ak caisse buñ noppé dem fayé ko ko mu am ño xamné dañ ko daan gis lol di len metti nan ko naaju tang wi ngay dox bolek di jaay mune len dox ci naaju tang wi lima fagu ma diko jaayal sama bop moma gënal fuf ngeen di ma toglo ci kër gi te kuma ci jox ben yoon bu ñaare wala ma laaj ko nga jeppima lolou di am jangale mu am am solo kon liggey luñu wara delo ci wat la bok na ci denkaane yim daan denkaane daan na wax ne fexeleen ba suuf yi len yalla jox ngeen fonk ko te diko saytu dir bu neew desna tayit bu len ko jaay de len ko fi bayyi diko dundal su ngeen ko defee ay xonk nopp dinañ joge ci all ba dik andi sen alal ju bari ngeen and ci liggey ñu waccel leen fi li ngeen mom ñoomit ñu jël lañu ca mom ngir ak yombal gu bari dana tax nit ki du gor gorlu indi lan nañ ko subvention wa ay millions yu bari ci jamono yu tubab yi waye daf leen ko dello sant leen ne leen amna ñeneen ñuko gëna yittéwo biñ ko laajé mu ne di sukkandiku ci sa bop dana waral nga nangu fa nga wara nango di gantu fa nga wara ganto te subvention bobu ginaaw neena bor la mu ne bor bobu su fekkon ne jël nako la ca jëk moy tubab yoyu buñu ñëwé ño xam dañ koy fayé ko wala fayé kuñ ko neena bu ko fekké ak njabotam falay bayyi njabot gi ci ëtt bi dugg ak mom ci neegu biiram fo xamne waru fo wona ag ak ñom té mu yagg mu yeex faaw lolu danañ koy siwel té neena di jëflanté nit té amo fo mëna yamalé sa bop lutax nit ki lolu diko dal neena lolu war na ca japp xel té daf daan sukkandiku ci les moyens du bord té moy li nga am ci sa wette wala li la wër nga fexé ba nit ñi man ca am ay xey motax dafa ñëk jëmbat ay garab yi ron garab yoy biñu mag mu diko dag ngi di ci rab ay romb jaay di ci défar ay pagné ak ay liggéey yu xarala yu bare bari lola nak
ci bir deur bi demone na ba buñ fi togg lañuy jëlé ci kër ga lu neew lay doon manam diw ak xorom te diw gi sax gerté gi ci tol bi lañ ko baye lolu nak donut lu jombu buñ ko massana wax ne ko xar bax la mu ne waw waye nak am jom ak nango muñ ak ñime ab ciono te ku massana yar ba nopi it jangala liggey dalay wutal suuf jox la ay intrant muy yete wara dem nga bay su fekke ne dang koy jaay mu jënd ko bi mu démé ba jamono di soppé ko it mu yabal ñi nga xamné ñoo nekkon fofu di ay mak wala nga ca doone ndaw té déssé carton ñu dem ci dëkku terre yi mu né len bu ngeen di commerce it na ngeen jëfëndiko lo xamné du gaawa yaqku té dana yomba denc mo waral daru rahman mi siw lol ci njaayum ay wegn ak lu melni kenkayeri ak yana demé ndax jëfëndiko am xel rek mbayum nawet mom la fa jëkke bi mu démé ba gis né mbay mi amna solo waye bi mu xolé lim ci def ak lim ci jëlé ca bañ ko tambulé ku fa xey ci lo fa def ci waxtu mu xaymako ci la xamne li ka tono neeku ci mu ne kon mbay dafa war di dundal bopam di dundal ñi muy dundal waye lo xamne da fay dé ba nopi su ko dundal kenn loolu bu tambulé yit mën na baña wey amon na tokoru ñambi ci jamono ay guerre bi bo xamne diiru atmi daf doon am ndax da fay def buñu buddé fenn dañuy daal di jëmbataat automatiquement pack bi nga xamné mom lañ mujjé guddi nga xamné atmi baba muy jeex pack buñu dindi dañ koy topé nonu ba fañu dindi won daaw buñ fay aggat mu diko defit ci dëkk bu né wala kilifa bu né amna bis bo xamné ci sutura agit fonk gum leen fonkon duñ fa dajé kenn kenn ku ne amna bisu bopam bo xamné muy lu am solo ndax dafa jappone gemit ne kenn ku ci nek moy kenen ka ca dess ci njabotuk serigne touba gi rawatina bokam yoyu netti ci rek ben anecdote moy ñom dañu jappone kenn ku ci nek ne moy ka ca dess serigne salihu mom ak cheikh abdullah yi jamono yi ñu nekké keur serigne hamza du jaxate kenn ku nekk am fa ab nek serigne abdullah yi buy dem da fay bayé serigne salihu ciabi ji nek bi dal la koy bayé bu démé nak serigne bi nuko lum ci soxla la ci jëfëndiko ben bi serigne abdullah yi ñew am bagage yu serigne salihu jëlon waye di jëkënte diko delosi waye serigne abdullah dañ ko dedet jëru ko demal nga jëfëndiko ko ndax boko delosé da fay melni ñun ñaar lañu te kenn lañu dafa fekk rek ne jenn jëm lañ ju yoré ñaari tour bëkënte gogo ak sopante gogo lolé la kenn ku ci nekk doon taxawé mom ci fann gogou def na ci ay geustu té xarbaax amna ci ndax wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib ci xarbaax yi rek amna bis mu am jiwu mu yott wër ko fu nek amuko mu ne ah nañ tok japp ci yalla wax nañ ne dafa taw xuma dafa lay mu saxayay fofu yep waye tere wutone nak mu daan yonne di abonné ci ay revue ci aduna bi fum fi man di don
mo xam yu arab la mo xam yu yenen lak la yu wax ci walu mbay wala ci walu development ci num ci meuna doone seigne fallu mbake radiyallahu anhu ñing ko doon yem ci xam xam bam bëgg bari mu ne waw xawa de rek dañ daan bañ ku leen di jiñ ay xarbaax ndax xarbaax mom nima ko waxe sank ñi melni man bëggu ñoo jëm ñoo cey laqatu sa bo waxe ñu ne ken mënuko te ku jëm suñu borom dina la gatandu ñoo ngi guddal lool li ñu fi jëlé muy waxtaanu serigne fallu hasan té ku xol ci li la wër def ci ay jangat baña yakamti baña ñé kenn ndax réew mépp mu nit di jog di fa jëm mu jaral ko muy jaay bakanam di dugg ci geej gi fofa suuf am ndox ay garab ak jawu rek mo fa nek ñoña dañu tek seen bir ci aw yoon te lolu nak aaji wut ngeum aaji wut ñak geum suñu borom dafa am ay règle yu mu tek yo xamne mok adina bi la boole geum ko ñak geum ñoyam bo ñewé jaar ca fi mom li nga bëgg diñ ko am xeyna dafa gëna rek nga boole ko ak ngeum bo bu ëllëgé bo démé fekk fa dara bu ñuy xol mbay israël ñay ñoo ci jitu kon nak nanu jangataat suñu mag ñooñu daawuñu kaalaw rek wala ñu muuro seeni seri njaago yoyu wala rabal ñu leen fa fekk di leen joxe xaaliss loolu diir bu neew wala yagu dara bi mu tambalé waye kenn ku ci nek amon na lum daan yëngutu lo xamne daan nako def di ca fagu kom lew lolé nak buñ ca teñko fep fuñu bëgg ag dañ ca ag ndax liñu am ci ay moyens ak ay opportunités ñom man na no wax ne amuñu ko won kon nak nañ ko jël jëfëndiko ko ci luñu mëna jariñ def ko ci lo xamne danañu jariñ fi jariñ ñu itam feulé di gattalé fofu rek xamna guduna lawlawina di fédali wat tiant ak ngeeramul cheikh mamourul habib ak njabotou cheikh abdullah gep ci njabotou soxna maymunatu mbacke serigne mohamedul mahfouz waye ñu ragn ci teewriñ ji di cheikh abdul ahad di ñaan suñu borom yagal leen ñom suñu kilifa yoy fi suñu kanam may leen wër ak guddu fan ak tal té tek ñu ci yoon wu juk yombalal nu yoon yeñu nekkon nu mën ca jaar ba mëna suqali rewmi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Il y a un secret derrière trois nombres divins. Ce secret a été. Jerejeuf Serigne Cheikh Nando waxtan yu amna solo lol ma ngi ñaan suñu borom mu guddal so fat lol te wëral la te Yalla waxtan yu deglu nañ ko lol kon xamna dañu jox Serigne Cheikh Nando Mbacke bu ko defé kaddu yi bayiko ci njabotuk serigne bi xamna inshallah moko yeggale parfait serigne cheikhna mu ke rek may serigne ki mo ki fa wax ñu ñëkënte ak waxtu wi cheikhna njaay bi may laaj na ma wax japp la jot ma ñu xëddugul ma japp lu jot cheikhna njaay bi ma koy laaj man ko nit ñi dañu xëddugul ma japp lu jot kon jox deglu serigne cheikhna bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. ما
ma ngi djeglu bu baakha bax ci kaddu ni seigne cheikh na wax matal na lepp seigne fallu leral nako ay seigne cheikh na wax danaka moy kaddu ka seigne abdullah yepp ci njital seigne abdullah mi waye daf ci am lo xamne suma nexe la way kat ba waxone ne ab soldar la won mune mom moy banqasu dekk bi waye dekk bi moy ciosanam fa la joge te fa lay delu wat kon suma nexe mo wax lolou muy ana far'un wa hiya aslun ana minha wa ilayha kon fi suma ñewé man seigne cheikh na wax na kaddu gi leral nañ ni ma sha Allah waye sunu buntu kër la suma nexe ma wax la sunu buntu kër la ta lolou yi daf ci am lo xamne niko seigne cheikh na wax amna ci lo xamne témoignage la bo xamne man mako fekk muy buñu waxé laylatul qadr buñ gisé ne ko soxna ci fonké won da nañ wax né na seigne touba daan terto wéru koor nga xamné ci lañ daan gis mbektéem ak ci wéru gamu soxna may sa su wéru koor ma sana tew laylatul qadr ku mën di ñëw laylatul qadr lay tuddu ci kaw lolu nañ ci fatlikou baaxa baax ño xamné ñi ngi won ak mom ma sha Allah jambar lool bokku na ci dawmam ju mak muy soxna mam fati seigne cheikhuna dawmam satam ku baaxoon ma sha Allah soxna bali seigne ishaqa ay jambar ak sama wayjur soxna maymoudou fati khari ak ñi bare bare ño xamne ñi won ak mom and ak mom ci lu mel non waye nañ bayyi xel bu baaxa baax ne soxna may seigne abdullah magé won nako danaka 1907 ba 1925 waye dañu jaxaso won lol bis soxna aji mambu so seigne abdou samad nenaama mom ak mam khari mbar ak soxna may danañ and dem ci deurba cheikh seigne abdullah leg leg ñu fa daan am ñetti fan daan ko fa am ci biir deurba kon lolu ba demel amna jaxaso baax bi ci dess amna ci bo xamne ci wayjuru seigne abdou mi la feñ muy seigne cheikh daan def sa su masana am daana da ko jox mam mor ndjay mu yobbu ko bo mam mor mo daan ci keur gi juma ji sama jumut da mujju jabanté bi bari ba soxna may dafa mujju teye mam mor mu nekk bëkk neegam man fa la ko xamé man mi ta mam mor ndjay do mbay cierno ndjay la bay cierno ndjay mo daan dawla seigne abdullah mo daan bay cierno ndjay do mi soxna fat fall cheikh la mu cheikh ibrahim fall kon day mel am tak jaxaso fofu bi ci resit moy amna ci bo xamné kiko fekk mi fi moy seigne mourad bib digënté mak soxna may man fala yaro momu yobuma jangi sabab kamil bu ñëk mi ngi fele ci kër gele sabab kamil bu ñaaral mi ngi fi ci kër gi waye boba seigne mo daan jaabante ci soxna may ba amna ci ko xamne ci mbokki talibey la dafa gisone ciofel gu seigne mo do amone ci soxna may ba mu warlo won soxna may lelto xadra ko na mu jox aw nak mang koy ton ci yoni nan ko fexel ba nang ko ko neewat xamna ngeen ñaanal ko bu baax bi ci resit moy amna ci lo xamne rek bu fekke yalla rek motax ñuy wax ak jëmmi seigne bamba damay japp ne seigne abdullah ak soxna may amuton ñaar way ben la won moy doomi seigne touba yep ñi ñëk ñam par exemple dama nan seigne modou mustapha cheikh mohamed fadal cheikh mohamed amin cheikh mohamed bachir dañu maton ñi ci dess wayju waye téré wut dañu na jappé won seen doomi sang ñu bayyi xel baax bi seigne fallo bi seigne war ñëw di ñaanlu dara ko demal ci soxna may mu ñaanal la fexal bam nga la waw rek bam na li ngay wut di ci jot kon muy lo xamne kon jotaay yu melni faaw ñu leral jëmmi jëflante bi amone seen digënté ak mom amna bis man mi dama cey joxe misal dafa am fo xamne dama comme dama daan xawa taxawal wala taxawal man sax ko wax yokku tanki boba sama wayjur bu jigen mi ngi won ci kër ga boba dafa soxna may da wo seigne modou abib ne ko fu cheikhuna nek nak moko andil tay seigne modou bobu mi ngi fere ko lay ci pejju seigne soyebu di xaar ñu andima bima ñëwé soxna may sama wayju da doon wax ne ko cheikh da makoy cheikhuna da makoy jeng tay soxna may mi seen mam jambar mbacké ko bax lam waxon boba dané ko cheikh kenn duko jeng cheikh sama xarit la né man ak cheikh bayil doxantu ji ci la sama xel genn ci doxantu motax ma sha Allah yalla ko yalla fay bu baxa bax te gën ko samal njabot gi gëna dol yermane ngeegal ak xéewal ci ñi nga xamni ño topone ginaam do liggéey ndax yaatu won na lool ma sha Allah motax liggéey la bo xamne bu ngeen ci jappé mu dem bu ngeen ci japp mu dem lu japp lu am solo ma sha Allah ma ngi jéggelu bax wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh
yere yef serigne cheikhuna kon ñu jox cadeau gi serigne cheikh abdou mu teunk li dess ci jotaay bi inshallah a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salam ala rasulillah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbollem ñi fi tew ñi ngi len di nuyu di len sante di len gëreem di ci jital serigne cheikh aliou diko sante bu baax di jaar la ci nuyu bobu mu joxal ñuko bokkami teddi te serigne abdullahi ne ci bop bi ak mbollem jabar gi mu andal yépp serigne bi nga jotal ñuko suñu wayjur di serigne mahamoud abib di nuyu serigne fallou bousso ak mbollem bokkatal bi fi tew yépp di am bekti nak ci dalal fi tay ji njabatuk cheikh abdullahi ndax lu melni buñ koy def li cheikhuna mujj legi motax genne li nga xamne mo doxon ci digeunte ñun ñu bax ñi nga xamne moy njabatu serigne touba gi ndax dañu tollu ci jamono jo xamne xawna jaxaso ñu bar reer nañu bokku gi lu ci bari sawna li cheikh ali wax legi am ci nit ñi alal akum kom fabileen ba geural leen sax lu bax li nga xamne mo lu mag ñi baye won kon amna digeenti yo xamne delo suko wané ko mu nek reference wané yoon wi nga xamne ci lañu wara tek suñu tank ngir muccu ci li galankore tambar lo ci jamono ci kon lolou mo sabab jotaay bi te soxna si leppam dafa doon serigne bi ba tax mom amuton daraay bopam lepp dum am xamna ne mo jabar serigne bepp ñoko bokk ba tax bis bi da ko jappal bis serigne touba kon du bisam kon bu dikke rek kep ko xamne ko serigne bi nga am nga ci ab cieur cieur bobé nak mom la cheikh mohamed mahfouz di joxe kenn ku nek ben par ben ci kemt lay katanam bareñ ñak ci ki di cheikh abdullahi muy ko xamne ko amon ab cieur ci serigne bi la man na wax ne serigne touba la won ndax ma ngi net nañ ne seigne ab seigne dam abdourahman lo joxna am bindam serigne bobu sax xagnna mokul ko alcorane seigne bi ne ko li dey sama bind la kon koku seigne bi la won te ma ngi net nañ ba tay ne ci ñi gënon nuru serigne bi ci ak njabotam la ba ci kaddu gi sax ñepp ne lañ mom moko yoré xarbaax yi ken waxali wu li nga wax deug la choona bi ci la xereñ gi ci la jom ji ci la way xarbaax yi ci ëpp kon koku tay ji buñ doxé bagg ci mom dañuy am mbékté mu reuy ci wan ko mbolém mourid yi bañu man ci jarriñu ndax waxtu wi lañ ko gëna soxla té ci sama xalaat bu gatt ñu bari dañu faral di wax naan projet de société de Serigne Touba man japp na Serigne Touba amna projet de société Serigne Touba modèle de société la am ndax projet de société buñ koy wax moy lo xamné luñuy teug la wara xol nak naka lañuy doxé ba jëmmal ko ba taxawal ko te Serigne bi mom da jëmmal ba paré taxawal kon lu soti ba nopi la xañ na kay ñun ño am jafé jafé yi loolu ñu teunku ci ba jëmmal suñu rew kanam jëmmal Afrique kanam ndax ne ko Serigne Fallou waxe buñ ko defone ba tayji fi ñu nek wessu nañu ko ci biir modèle de société bobu nak Serigne Cheikh Ali wax na ci am solo ay patch la kenn ku ne ci ak njabotam wala kenn ku ne ci mag ñi mu yar dafa am lo ci jëmmal buñu boole lool lepp nak Serigne dal taxaw lolu moy lan bo jëlé momi mamam di Serigne Bakay Boussou lepp lu ñuy dund ak suufu yank lepp luy xam xam lepp lu du jup fook naan li Serigne Touba bëggoon jëmmal nako nga jël Mame Thiene Ibrahim
man dama nan moy modelu mourid ni seigne touba bëgg mourid mel non def tierno melni pour wan ñu né am mourid man na nek li bëgg man na nek kon roy leen ci ki melni mom ak ko ci jël rek ku mëna doon rek tay ji kep ku ci xel dem rek boko jëlé bu ñëw ci seigne ibrahim nak day melni ci walu liggéey limu ci def da ci exemple bo xamné day wone ni nga xamné mom la seigne bi bëggoon ci ñun ñu jaar ci yoon wowe té li ci gëna yéme bo jëlé cheikh mohammed mustafa nexuta dakh liggey soxna may net la ne seigne modou biñu gor taif day jitu nek ca kanam bu nit ñi goré ba ak ci mom mu topplu wat fi mu nek demat ci seen kanam neena limu sol day wex tal way day muccu xonku cioy nak ku ser kon ko ku ne xamna ni mu fonkon bay nga jël seigne fallu nak nono bo démé tuba boko waye li nga wax lu am solo lo xamne ñoo ngi dañ ko firndel moy ñom bañuy bay juma ji mo taxon ñuy bay juma ji rek mo taxon ñuy bay waye bay ñu won ngir am xaliss te kenn ku nek dem ga ba am ci médaille agricole ci jamono jojo waye dañuy bay ngir taxawal señ jumaam ji waye dañ ko don def ci méthode bu traditionnel bu xamne bu aadaw la cheikh ibrahim nak ñew mom moderniser ko ag ci fo xamne tay ji ñun gi suñu walu bop dem ci rew mu nek waru fu nek jang lu nek am nañ ay jafé jafé ag ci fa nga xamné fa la ci agol parce que agriculture moderne ci niñ ko xamé mom moko jëk indi ci gox bi ñu nek ci afrique sowu jant bi ci sénégal kon lolu fo nga ñak aw yoon wo xamné mom doon wone kon aussi ñun xamné am nañ aw sas tay ji ñu xamné kon nekkun né lu nek rek nañu ko daan defé noné lañ ko wara jappé dédé warna am ay djégum yo xamné ko xékk mu dem ci kadam bu magi daan ñëw di bay mayum traditionnel momu ñëw moderniser lola wala ci kon tay ji ñun buñu amone taxaway buñu wara am ay industrie lañu taxawal lo xamné lepp luñu bay dañ koy transformer am valeur ajoutée ñukoy jaay ci réew mi diko jaay bitim réew té réew mi dutu jigaari dara té lolu tay am nañ ci ay difficulté lolu motax di wone yu melni ak diko waxtané nekul am solo kon seigne assane waxtan yu amna solo trop xam xam bi selna lolou mo taxone ñu tan la te fogna liñ ci wax ak li nga xamne seigne cheikhna motli nako ci ni seigne bi don ko dundé ndax xagnna mom nim ko maîtriser ñun dañ am difficulté maîtriser ko nonu lolou lepp fogna tay ji lu am jariñ la seigne cheikh alu nak mom encyclopédie la di borom xam xam bo xamanteni bi nit ñi sax dañ ko umplé ci fann gogo ndax mom day melne action bi ak jëf ji mom lañuy gën di gis ndax foko fekk mom itam mi ngi ci yitté wayé xam xam bi ak conception bi ak élaboration bi amna ci niveau yu kawé yo xamanteni bi ci réew mi ñafa ag ci mom señ bi lool bari wut té at mu nek nga wone ko fi ci thème bo xamné buñ ci indi rek bo ci waxe bu nopi rek nit ñepp seen xol day sedd dañ ci jar ñu reen ba dewel kon jotaay bi nga xamne aussi sab jotaay liñ la ci jox lu mérité la li nga wax fi légui soxna ci dagi da wax naan dem len man ak yow ñuy and bo da dem sax yow da ngay daw man leen leg ma xaw rusanu tuti waye lool lepp di wone sa pass pass ak sa takku kon bledu xadar dañ ci am cieur bo xamne ci debi bobu aduna tukki nga xamne sa cieur te cheikh mom wax xamna loolu te la nga xamne mom la soxna zone def lolé lay xéñtu mom la saxal ndax lool rek moy liko yittel motax at mu nek bu soobe yalla nga xamne jotaay bi ya koy jité ñu ñaan yalla mu yag lool kon seigne cheikh abdou nga xam dal suñu xol sedd na buy ni ngeen dikki rafet na keur cheikh abdallah yeb genn keur desut lool di wané yitté ak fokk go xamne fokk ngeen ko bis bi lol nak suñu xossé dañ ci buyu cheikhuna mi doon wax légui fokk na né da ko munta wax ci bom sax waye mom rek day représenter li nga xamné mo dox ci digënté bi da ko représenter barki dem suñu rabbi def ma wol ba ñew mu ne ma na nga xamné ñom ñi day amu ci ñom ak def amu ci ñom ak dindi ndax soxna may mo seen lepp té lo ak baxam mo tam wax ndax tay ji ñene ke soxna may gep ak ñom ñi mo leen boole yilif waye loolu lepp jël nako joxewat ko ngir jëmmi soxna may kon bu ngeen demé ne ngeen ñuko santal ne ngeen ñuko gëreemal
ak mbollem nak ñi bokol Cheikh Ibrahim yépp ñu di leen ñaanal yalla guddal seenu fan ñu di leen ñaanal yalla liggéey bi nga xamni ñu koy liggéeyal seen maam mu nangu ko no xam dana kawé seen ndort fay leen ci lu kawé seen ndort ñu xam dal suñu xol sedna xolup serigne bi sedna ndax li lañ ci bëggoon bokki dajé safonté waxtaan ci li nga xamné moy li ñu bokku delu ci wat ndangalem serigne bi ci lu mëna doon ci ab tém talibé yi man ci jarignu julit yi man ci jarignu réew mi man ci jarignu ñu xamné serigne bi bayiwul dat ni ko waxé légui modèle de société achevé mom la fi indi ñun nak ñu am difficulté mettre ko en place mais buñ ko defon mëna nga di ci passé nañ fi ñu nek kon nak nañu xamné kenn ku nek ci ñun amna aw sas ku nek ci ñun amna aw sas ndax amul kenn ku ñun ko xamné tay ji tolam ya mamam goron man na bay sax asaka ja te lolu japp na ne warna indi wat ab xalat ci suñu bir ñu xamné amna responsable bo xamné nek na ci suñu kaw te war nañ ko baye xel ñu xamné kenn ci ñun wërta tok di xaar ñukoy jox lo xamanteni daf koy jëfëndiko waye dañu wara dem futtiku ñaq woné aw yoon liggéey ngir suxat ak nak lepp lo xamne jël nañ ko ci ñu défal ko Serigne Touba ci yoon wi ndax loolu moy li nga xamne mo wara nek suñu vocation kon ñi ngi sant ñepp ñi ngeureum ñepp Serigne Mahfouz ñi ngi lay sant ñi ngi lay gëreum yow taxaway bi Cheikh Namé taxaw rek mom nga taxaw ci digënd kër soxna ci ak Serigne Fallu te bis bi ku ne xam na ne bisub Serigne Fallu kon ñi ngi lay sant di la gëreum di sant ñepp di gëreum ñepp kon xañ nañu ag ci Serigne bi mu tagutok mom mu defal ñu ñaan waye dal kaddu gi mom mu guddu mu gatt mu suñu xol sedna san nañ bax jërëjëf Serigne bi bokki kon jërëjëf loolu mu nekkon waxtaan wi ñaan suñu borom may ñu yak ko téwé ay at di ñaanal bax njabotu Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi suñu borom bu dal suñu fan Serigne Cheikh Abdou Mbacke mi nga xamné mo jité délégation bi di khalifa Serigne Cheikh Mbacke Darou Rahman ak mbolém njabot gi ñu ñaan suñu borom mu guddal suñu fan té wéral leen té yéggal seen yéné kon bokki programme